بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها فتناشى محمودا ومات محمدا ففي حالة يهدي وفي حالة يقري أبونا أبو بكر وإن كان في القبر رضينا به شيخا إلى آخر الدهر لمن أنتمي إن لم يكن لجنابي بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر خلالك جو القلب يا طير حبه فبيضي بخير واسر أصعد الطير بارك الله فيك واو كنك سخرت بمالك مومني ليغي مام بنا مدي دفا بوغون ييوي كو ريك روتي كو داف bañuy and ñom ñaar ni lañu toll ci tiwawal di xaritoo ba legi mam bunama xale bu yalla tabarkalla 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 xam lo aduna la motax digante mak pam malik xajuma ci waye ma yegal pam malik mi niko waxtu wuma bëgge yonne te gisumako mam bunama male lay yon ndax nanguna ko ca daara ja ci monsieur samb waaw monsieur samb diko jël diko indi di tek ci lupu seigne babacar si di jël loxom di tek ci bopam diko ñaanal lolu ëpp na xéem ndax yoyo fi nek ba faaw yalla xam nako tabarkalla tabarkalla ñom nak ay xalé lañu bañu tollo ni ba malik dafa gimmé rek seigne babacar fal ko yalla xam nako kuko sop rek mu sop la mom dal nu jaxle ba ben bes no am commissaire bu bes tubab mu ñew di nuy ci seigne babacar and ak jabar ci ñew rek pa malik yanu loxoy di joy ca kaw ñu ni li lan la mu ni tubab bu ndaw bi le bëgg ñu may koko Seigne Babacar ne te bobo indépendance amul tuwab ya fi nek waaw ñom ñoy ñoy bour di bummi waaw mu yanu loxo yi rek ni fokk ñu may ko doomu tuwab ya nit ñi ku ne di xolante di waxante di deeyo goor gi sax jaaxle wallahi ndeysane ba commissaire bi ni way amna lu xew lan la ñu ni ko ki di joy sa dom bi la bëgg nga may ko muni a wa na negal nu nu sakante ci pexé mom dal fexé na ba baye xalé ba pam malik dem ñibi mok jabar ci xalé ba pam malik ñuy fo ba nelawando wa ñu gaddu xalé ba bu jek pam malik yegul yobu ko ci police ba yalla xamnako goor gi ni li dal jaaxal na ma motax dafa daan tok bu muju mu tresi ni pa malik ni mu yengo won ak man gimni rek ragal ma lolu jaaduul ndax ki ma gëna bëgg ci aduna la ko tudde kon nak bobu bu ma ko def mukk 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 ba muy parental bu goor gi de tukki neex ñewewuma genn kër gi nak ta fo bu mako bu ko fabé rek teyé ko teyé ko teyé ko ba li xalé yi def mu def ko tour ndox rek mu dal di jël ndox nak wis ni wax kay ni barkel nak ma ngay dem waaw bu ko defé mu jaar ci yoonu gar ba nak contane waye fek lolu amul du genn kër gi mukk waaw seigne babacar seigne pa malik mi
da ngay rew bu bëgg toskaré wallahi ndaysan waaw mom kenn du laal kenn du wax waaw mom dal kenn du ko joylo ci kër gi kenn du ko wax tam mom doxal mako ba nopi ni nako jangal alquran bëss nga gis lool nima jangal ko ma diko jangal alquran lele ma domb ko domb bu saf niko bu ko wax gor gi de maniko bu ko wax mukkadu nu tukki ben yon lay ndessan mom dal nit ku yu ci serigne babakar si la dess wallahi ndessan gor gu bax te yu bëgg way juram rek tabarkalla ba ag ci fo xamni kenn dootu jagg mom dal lolou kenn musuko gis ci aduna waye nit li alhaji massis ben bi gañu seigne babakar si daf ko ni demal ci garba terul ma alhaji sidi ali kunta da fay ñew tay da fa tukki won di ñibisi mu and ak mom joge garba alhaji sidi ali mok soxna maram sidi kunta ñoo bokk nde ak bay ma ci jele ko garba jeme ko keur soxna maram mu ñew ba tollu buntu keur gi dafa amone deru taxat nak deru taxat dafa deron der bu taxat waxuma deru ñak fayde mais dafa amone deur bu taxat mu wax mas ni ko ñemewuma ak agut nuyuma zona suka ñemewuma dem te nuyuma zona suka mas indi ko ci soxna si jël chaise bi ni ko togal mu tok ci souf ni ko dedet ci souf rek lay tok nu yonté ak mom bu mu génné muné mass bu wilaya don am ci jigen mané mi ngi ci jigen ci mass nak dila ko joyal joy yo xamni rek ni sen tiaganté dal ëppna parce que li mo xam té waron na fekk mu xam ko dem wallahi ndaysan goor gu yiw tabax mang koy waxtan ak ba malik barki demb manikum ken musul gis mak ñinu yalla joxon alhaji sidi ali kunt mo jur sunu mbokk yi amon na domam bu fatu ñu diko wax fatu kunt yen xam ngeen ku ku bari yitte tabax waaw ma diko togn nak pir maniko yeen sen papa len dak sen papa maniko dafa gentleman munima dang no añana rek ma dakuna waaw maniko yow muy bashir muy lamine yeen ñepp goor gi mo len dakk muni dakk nu mukk mukk ñu toñante nonu ndax tante la ci man dom la ci mom ba fek ko ci sona sukat muni ko astu muni ko muni ko gis nga cheikh tidiane limu wax neena sama papa mo nu dakk muni ko dafa fo rek muni ko taggu ko nak taggu ko ba ca mu dar niko yeen ak yonente bi ben ngeen ndaysan mu daldi contane gis nga nit ku yu amna ci rewmi han nit ku yu amna ci rewmi wallahi mas neena ma dara taxuma joy lutul li xew ci rewmi tay mo don alhaji sidi ali mi wujule soxna mare waye jeul soxna su def ko muy jigenam jikki ci mom muni mam ci la mbax ya wallahi ndaysan waye batay min ci nit ñi wallahi min ci nit ñi pire motax seigne babakar fu mu gis nit ku yew rek taf ci bopam fu mu gis nit ku yew rek taf ci bopam yalla da fay dogal dama koy gis ci ay gententu dina len ko faral di netali daw bi gamu gi dessé juroom benn fan mam bu nama mi daf may ton toujours nima façon bu ngui defé dal jaxal na ma ndax toujours da ngay xaw di jitu jamana maniko ci seigne babakar la ko jangé maniko ci mom la ko jangé yalla xam nako
ma gamu gi dess juromi fan ma gis ko nit ñangi bare lampe yaangi tak muy julli djublu wul bank xana djublu Dakar fi ci course bi djublu ci course bi way ci bir julli gi melna ni amna lu commencer di perturber julli gi te mak seen nako melni special jaan yalla xamnako naka la aksi rek te ci tankam la jëm ma degg ko wa ba yalla dogal ba mu passé mani dina am yeung touti yeungu yeungu ci rew mi yalla xamnako barki demb ma gisati ko ci lu mel non gentantu way bi yon ma ko fek mom rek ka nek kenn nek fu mi ngi lal sajadam ci eut bi fi seus ci centre bi ma dal di daw ñew ba tolok mbagam ni ma barkelu ci waye mu melna dama delu gannaaw tuuti bayiko mu jituma mu dal di melni dafa teye sama loxo xecciat ma ba fa ma ñewon ma taxaw fa ñu julli ba selmal assalamu alaykum deful sax baqiyatu salihat defuko ndax am ku fa rombu te mu yakamti wax lu jëm ci koka munima ki fi rombu de babakar mbengla moma ko wax ci lam ñam nima dafa melni dafa bëgg joxe lox setal agul sax ci baqiyat bi yalla xam nako muni ma dab ko ndax dafa bëgg joxe lox ma dab ko rek ñew muy mbay bank mané ko goor gi né da nga joxe lox ñewal mu ñew rek fekk nan ko ci baqiyat bi wayé dal li yimu summi ba suma gis mu dal li yu mel non mbay mbeng yëkëti dal li ni ma wa mus nga gis dal li yu mel ni mané ko mukk muni ma yi kenn dootu ko defal bayé nan ko mané ko dal ya nga xéñ sax neex mo wax lolou mbay mbeng deysane goor gi melni dafa yakamti nuyum babakar dal di koy dox loxo rek niko lo wax ci dal yi mbay niko dal yi dafa amatul parce que wax nonu rek mu dal di bek ma deg ci ni njabot dal yi tel nako billahi man lol la ci deg waxna len ko neena len watul len ko njabotam yi waxna len ko de waxna ko serigne moustapha mi waxna ko pam malik mi mon soore ngi diko deg man len watul len ko njabotam yi de ndax du len yemale ak dar tabarkallah tabarkallah waye tabarkallah ñi ñepp daf len dan fap ni defa wonna sax duñu mag ni gaaw mag nonu ñom mambuna mag ñi nek xali yu tuti goor gi di len tek ni ci kawam di ray loxo yi ni ci bop yi goor gu bax nek tiwawan buñu wax monsieur samb am dombu goor ek tudde mako tabarkallah ñepp becc lolu dal moy li nga xamni mo xew tabarkallah goor gi mom ci bopam lepp lu nu def rek yalla ak jëmam mo tax ñu def ko waaw yalla xam nako te def ko jar bu lolu wéé mo nu yar itam ci soppu ñu bax ñi mo nu ci yar pire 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 légui la koy wax man Abdou Diouf biñu ko né sengor da fay dem bayiko fi ma jëk ci Serigne Abdoulah Malik sédé la ci wa mi ngi tok maniko bot ko maniko bot ko légui lu ko may nit ñi def ci bopam ne ko tidian nga suñu rew mi tass maniko bot ko légui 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 billahi ma ko ko wax muni ma dina ko bot rogam ci ko waaw ndax lool la xam
la xam tabarkallah ku ne xam na ni Ablaye Wade mi ma nga joxe bopam ci Touba waye su ñewé ba ci man nima waxal xali ma len jur ndax yaw ba Malik nak moy sama xarit dañ waxulo waxtu ne waye moy sama xarit na waaw mun ma ci prison ba dañu jappante rek maniko prison mel nonu dafa metti maniko man xamna ko j'ai vécu cette situation là wallahi ndaysan wallahi ndaysan munima jambar la maniko wallahi ndaysan munima dama dan xundu munima prison lu metti la wallahi ndaysan munima ludul binu genné rek binu genné nak mu ñew taggu ci manima do mbeug séti am bu ñuf maniko baax nak lé réna lu bëgg dé mu dem setti ko ñew sét ci wat ma tok rek ñu fat maniko lu la abdou wax munima def mané ndok sa bakkat maniko jiko doomu ndar jal maniko moko tay neuma ndima ndok sa bakkan wallahi ndaysan neema nga yaru jog nak jox ma ñaari lox ni ma ndok sa bakkan ndaysan motax aduna ku man defar rek boy bo defar waaw koku yeen ñepp ko bokku goor ak jigen mag ak ndaw ku man defar rek defar waye yaq baxul baxul de waaw lool rek la tabarkallah tabarkallah seigne babakar si lu ne netali na len ko ci mom waxna len ni nek na kadior jogen dar bepp ci gu tay fi muy dog tol mourido koy dogal waxna len ko fu nek té yoyé bëgg ngeen xam kilifa yi ngeen am ni seen xol ton ak ni seen dënd yaato lu am solo la tabarkallah lu am solo la lu mata baye xel la itam lu ko moy rek mar dé tali nit ñi kenn xamul li ñu bëgg kenn xam ko nit ñi kenn xamul li ñu bëgg bu ko défé kenn ku ne téyelé sa morom tabarkallah lolu moy li fi né ndax chinois yi dañ wax ci sen philosophie ni surga amul dañu surga amul la preuve en est que ki nga ni may kilifa moy sama surga bu jele bagage am genn rek ndaysan yaay mu ji nek surga ba doto xam sa loy def wallahi bu nga defé ñoo nga nan dama amul mbinda nak dama deful li defuma la fekk rek ya ko def waaw surga amul de wax lako muy dem rek ya cey dess yow kenn nek sa surga bok moto surga amul ñepp yam waaw lolou la yalla dogal tabarkallah lu mat di baye xel la lu mat di baye xel la kilifa yi ma xam yépp ma xam ko fi mëna xuluk ñom ci seeni biro amu ci ko xam ni du wër gu jot dana am jotaay ak yow waxante ak yow aduna bu baax parce que lool la xam xawma leneen waaw lool la xam xawma leneen tabarkallah sengor daf mako dan wax waxtu won nek nima dang ma fateli ben prince grec buma xamone ku beggon sañte la bobo waxna deug ku beggon sañte la waye bobo dafa di ndaw wax deug yalla mune ma dang mako fateli wallahi sengor ku yiw la billahi buñ ko baye ak bopam rek du def lu ñaaw yalla xam nako mako xam ci mom mako xam ci mom nit ku yiw la mako xam ci mom buñ ko baye ak bopam du def lu ñaaw muko mako xam ci mom wallahi ndaysan mujjuna woma ni ala jali yag jang tok ni maître du de cham tok ni munuko dem bëgg wax dara cheikh ci sen kanam yeen ñepp ta moy buñu amate intermédiaire parce que intermédiaire dafa yaq waaw ndaysan ñu doxal ko ci bobu façon rek mu melna intermédiaire du yeppay yaq muko
mom mo xamul won dekk rew mi xam xam bu doy amna fi ño xam ni liñu meunal kilifa kilifa meunal ko bopam man xam nako wa yalla xam nako ba taana lolu ci gudi yonent bi ni xaj nañu ci leram xaj nañu ci barkem xaj nañu ci yoom xaj nañu surtout ciofel bi amna nuko xeyna deñu matul waye ciofel bi mom mi ngi fi deñu matul waye ciofel bi mom mi ngi fi yalla xam nako mu melni kon nak buñu yabo rek diko yaakar te momit mu xam ni deñu matul rek waaw momit nako xam mo gën mu xam ni nun dal deñu matul waye mom rek la ñu am nak amunu keneen waaw nek fi la سيد الحاج مالك واخو رضي الله تعالى عنه تا معروف الكرخي ديسان غور لا كو باخون تا ام تيرو يالا تا جودو سي فامي كارتيان غناو گامو جوخ بوبام يوننتي بي يالا ديفال كو فاتح يولا كين منول نتالي با لاب بكو بكو نغينتي وون صاح مودينا دي خريتو بن باكانم يالا خام نكو موم نا maudon ni dafa yene rew mi jam ba nit ñi nañuy jang ñaanu maruful karxi muni ne ko nit ñi di jang xam nga ci tagante nit ñi rek mu daldi dem way ko dem jox ko ñom gor gi ale malik jox ko ñom mam jimbi fal mi xam ngeen mam jimbi moy jigen ci daan wurtu awon di way lamu don way nonu ci maruful karxi la joge maudo def ko way ngir beug nit ñi gaaw ko mokal deg na rew mu ñukoy jange rew ma du ñak te musiba du fa am yalla ko defalon maruful karxi maudo way ko nak ñom mam jimbi ñi di wër ci mbedd yi di ko way fi ci tiawal wa dafa melni nak ay dessiné ngi kenn déggatul ku ko way fenn xamna kon nak mu ngo yobanté maître wad bango ngeen xam maudo nak moko way waye gor ga ko teurel maudo da fay way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokal wallahi ndaysan Allahu hasbi li dini hasbi Allah bari nañ ñuko mokal ci xalé yi waye dañ ko dul way ko way Allahu hasbi li dini hasbi Allah lima ilayhi ihtimami hasbi Allah li kulli baghin alayna daiman abada kadha liman yahsuduni hasbi Allah Allahu hasbi لمن بالسوء كادبنا كذاك عندما مات حسبي الله وعندما نصب الميزان معدلات نرجو النبي الهدى قل حسبي الله الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مضر في حقه قلت حقا حسبي الله. ديكو جانغ رك بوكا ديفه نو باي لين كليفا يي نيو كونتينيو كي يين تي والو جانغ مي تاي نيان يالا ماي نونو فيكو نغاني ديوان تا مو رافيت تي تام نوي نوكيل سونو بوب تي سونو كير soppe di sunu wayjur moy serigne mohsin jobbu ndar sohna sukan djel ma man mi akar niko mohsin job rek la ci won yalla xamnako kon nak waw kay wallahi ndaysan lolou baxna di kanam la jëm inshallah ci katunu yalla jogoguma waye ngeen jang fatiha bu sel yett salatul fatih ñu joxante ko ñun ñepp bokko
tabarkal su ko defé jot nañu kayit yi waye itam lu ci mëna soppeku def dul ma nek ta jaarul ci sen loxo patron Serigne Moustapha